waaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné ñu ñëw ak yéen ci revue de presse nag ñu ngi siy njëkk stade moom mu nga fësal ay kàddu Samuel Eto'o muy xam ne naan la Sénégal sera la tête d'affiche mooy Sénégal gii mën na jiite si poule boobee nga xam ne fa la bokk gannaaw Coupe d'Afrique bii nga xam ne moom nañu mujj def équipe bii di Sénégal jël ko équipe bii di Sénégal nag war na wane boppam sax Coupe du monde Qatar boobee moom Samuel Eto'o mii nag bu leen fàttalikoo Sénégal mi ngi bokk ak poule équipe boobee di Équateur bokk ak poule équipe boobee di Qatar nga xam ne moo organisé FOMO bokk ak poule équipe boobee di Pays-Bas ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ay kàddu Samuel Eto'o muy xamle naan dafa bëgg a gis équipe bu africain yi ñuy yegg ci podium bi bu ñu nekkul première nañu nekk deuxième wala troisième ba tey ay kàddu Samuel Eto'o ñoo ngi koy fekk journal bi mu jëmale ko ci l'international sénégalais boobee di Sadio Mané moom Samuel Eto'o mais nga xamle naan kii di Sadio Mané moo dàq fubal ci àddina bi dañuy bàyyi Samuel Eto'o ay kàddoom jubali problème boobee nga xam ne moo xew sa Paris Saint-Germain googee diggante Neymar ak kii di Kylian Mbappé ñoom ñaar nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi mi ngi ñuy xamal ni ñoom ñaar seen diggante neexootul gannaaw bi nga xam ne équipe bii di Paris Saint-Germain da doon jàkkaarloo équipe boobee di Montpellier match bi daw tuuti Paris am planti Kylian Mbappé teg bal bi raté ko match bi dawaat tuuti Paris amaat planti kookee di Neymar teg planti bi dóor ko mu dëggu mais bu leen seetloo avant muy dóor planti bi kookee di Kylian Mbappé ñëw nag ko laaj mais Neymar dafa bañ jël planti bi dóor ko mu dugg Neymar nag bu leen seetloo ni Neymar mii li mu dugg ci saison bi dafa am doole moom Neymar dafa geetu ba wow ko nga gannaaw bi nga xamee ni benn at moo des ci contrat moom Neymar ma ngay wane boppam sa Paris Saint-Germain googee gannaaw ñetti match yi nga xam ne amal na ko ak Paris Saint-Germain dugal na ci juróomi bii moom Neymar def ci ñetti pass yoo xam ne ay pass décisives la moom Neymar nag ma ngay continuer di wane boppam sa Paris googee li wala fi na ñaari kuy du ñu bokk mbalka loolu nag moo dal Kylian Mbappé mi ak kookee di Neymar dañuy bàyyi seen problème boobee jubali ci beneen l'international sénégalais ñu gën ko xamee ci Mbaye Niang moom Mbaye Niang mii nag journal mi ngi ñuy xamal ne am na contrat bu bees moom Mbaye Niang ma nga jubali foofee sa Auxerre ba tey journal bi dañ fay fekk beneen l'international sénégalais ñu gën ko xamee ci Idrissa Gana Gueye nekk foofee sa Paris Saint-Germain moom Idrissa Gana Gueye journal mi ngi ñuy xamal ni dellu na Everton nga xam ne foofu la jóge woon ñëw Paris Saint-Germain googee ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk équipe bu Sénégal boobee nga xam ne mu ngay préparer basket coupe du monde yi moom Sénégal war na jàkkaarloog équipe boobee di Cap-Vert match amical ginnaaw stade dañuy jubali yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñu gën ko xam ci record moom record mii nag mu ngay fësal ay kàddu Samuel Eto'o muy xam ne naan coupe du monde boobee nga xam ne moo war a amee foofee sa Qatar coupe du monde boobee bokk na ci coupe du monde yi nga xam ne ñoo tane ci équipe bu africain yi kon nag équipe bu africain yi war nañu am dara ci boobule coupe du monde ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk muy bindale laajte naan gannaaw bi nga xamee ne ñetti weer ñoo jees ci yooyu le coupe du monde ndax coach bii di Aliou Cissé warul ubbi tanière bi commencé woo joueurs yi nga xam ne xool joueurs yi nga xam ne war na leen woo ak joueurs yi nga xam ne waru leen woo moom journal bi moo bind loolu di laajte ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk équipe bu jaraaf boobee nga xam ne moom jaraaf demul ci compétition CAF yooyee ñi nga xam ne nag ñoom nañu dénk suñu footballu réew mooy comité boobee ñuy wax fédération sénégalaise de football ñoom nag yëkkati nañu ay kàddu jëmale ci loolu ñoom fédération bi leeral nañu ci absent boobee nga xam ne équipe bii di jaraaf absent naka ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Ama Baldé moomee nga xam ne moom Ama Baldé war na jàkkaarloo Gris Bordeaux date bi nag ñoo ngi ki jàpp ci février ci 2023 bee ñu jëm réew mi dañuy jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax sport moom journal bi nag ma nga fësal club bu mag bii di FC Barcelone moom journal bi mi ngi ñuy xamal ne équipe club bii di FC Barcelone ma ngay réunion ak latéral droit Villarreal boobee moom FC Barcelone dafa bëgg xale bii nga xam ne bu ko mën a boolee ak kookee di Bernardo Silva bu ko leen signaloowee rek dinañu mën a nekk foofee sa FC Barcelone di doxal gannaaw bi nga xamee ni FC Barcelone gi seetlu na ni doorteelu championnat moom FC Barcelone neexagul moom FC Barcelone nag dafa bëgg a yokk cere dolli ñeex nekk foofee sa La Liga ba di buum bi comme ni ko Real Madrid googee di defee moom FC Barcelone nag xale bii li ñu ko ci laajugum mën na romba sax ñeent fukki millions d'euros mais FC Barcelone nag ma ngay yokk vitesse dafa bëgg coûte que coûte signaloo xale bi balaa mercato bi di jeex nga xam ni ñoom ñaar ñooñee kii di Bernardo Silva ak kookee di latéral droit Villarreal boobee bu leen amee rek daanaka lépp dafay yem sa FC Barcelone googee ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné lii nañ leen indiloon ci ay revue de presse di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen revue de presse jaa ngeen jëf